waa siyaare bu yàlla ñu lay màggal am jàmm da nga xam may def tawfeex nga ci gisee am jàmm ba sant barakalla yaa am jàmm sant kay jël màggal yi si kay ak sa dëgg mën naa nekk de sant yàlla ba kay waaw nga ci gisee nag sant yàlla ba ñu ngi si rek kay waaw ñu ngi am jàmm ba kay jël màggal wér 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 barke Cheikh Ibra sant borom bi kay barakalla mais café gi mel na dina neex. waaw café gi xam baaxal moom café yi neex la ñuy def moom. non ni ma koy gisee nii. non. mënut a ñàkk mënut a ñàkk. ma xool ko. café baaxal ko moom. dafa fi yokk bisimilah. mais est-ce que yow li ma dégg nga ko. ah. information yu leer laa am ah. yéeme nan. màggal bi mel na ni dañ koy fomm de. màggale lan. ah parce que corona bi ci dëkk bi. loolu si kooku gee déggee. su ko dégg mu wax loolu. Fall su fekkee yow déggoo ko maa ngi jégalu ah man en tout cas dama ko dégg information bu ma dégg la. ñu ne ñoom dañuy fomm. ah daa mel ni dañuy fomm màggal. ba Fall day def ni ah. ku fomm màggal gi laa wax de. ni ma def waa ji lu ko raw laa lay def yow ak ku ma dégg nga koy wax nag dama la koy def bu baax a baax a baax